théâtrale ci biir série bi da ci am genn jigéen ju am bu ëmb ba wasin mu sàkku dem ci imam bi ni ko nañ jël sama doom bi tuddee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xanaa loolu neex na waaye ci biir série bi masalan si dara wax ci jaay wax di leen si wax ci biir série bi am ñuy contesté tur yu tuddee yonent bi wallahi azim sa loolu mi ngi dem ci série bu ñuy wax nit intérêt noonu série bi tudd ci réew mi la xewee série bi dawal nañ ko démb ci ngoon épisode numéro 27 maison de production Pikini production moo ko def dafa xaraam bi ma ko gisee nag pour ma wax ci te xam naa dama ciy wax moo tax ma dem mu jaral ma dugg YouTube xooli vidéo ba gis ko ba am ci li ma lay parce que li ko ba TikTok naxtaan bu ndaw la dajale bu ndaw ma dem nag pour gëstu ci loolu lu xaram te nag waxoon naa fii nii ñun suñu diine bi am na yu ñuy rax di ko foyee da ngay wax ko ngoon yow xam nga ne waxtu mustajab ndax du ñu nangu ñaan ñu tegal ñu fa kóoru Lamine Baye kóoru Xalifa Ba kóoru Bilal Xalifa day am ay matam yu bëgg a kii sponsor de publier la version yaay caane commencé dawal ak séeréer woo Imam Mohamed Ndiaye ñu foowee fa nii série yi bare doon série yi bare da ngay julli ba ci digg ba nekk ko naana di julli di wax maa nga fi nekk bari ki démb vidéo ci def vidéo bi ak imam bu fi naatu la toll ci julli allahu akbar jàng faat ba ci kaw gaari amin daan yaasiin ma amuñ ci ginnaaw ne ko di sabote ci biir julli yooyu baaxul parce que xëy na imam Mohamed Ndiaye mën na ko gis xam ni baaxul mais am na koo xam ne nii dem agul foofu gëm-gëmam ak xam-xam agul foofu bu ko gisee mu juróom ko aussi bi ma gisee lii ci série bi man sama yaram mooy dafa wàcc ñu ni tur bi tuddee Seydina Muhammad nga waroon cee jëf man nga ni awlaa bi muy ne yeneen bi kay moo la gën a yegg seen bakkan ak xeeti xéewal yi nekk ci tuddee sa doom Seydina Muhammad yàlla ko yàlla may ñëpp ku amagul yàlla ko yàlla may yooya yow nga jëm di contesté ku ñu tuddee yeneen heure bi daaw waxoon naa fi ni sallallahu alayhi wa sallam série yi ci bare ay lobby de franc-maçon ñoo nekk seen ginnaaw ay lobby yi xeex dina ñoo nekk seen ginnaaw di leen financé ndax da ngay xam ne maison de production tey bu ndaw génn mën a jël ay nit fayal ku ne 500 000 400 000 te say sponsor demewul noonu ñu la koy dawalal ci ak télé direct ku nekk sa ginnaaw di la fay ndax liggéeyoo xaalis boobu moo tax ngay gis ne ci série yi léeg-léeg nga gis ku toog mën a jël oto bi jël ay millions di ko dawal te liggéeyul dara parce que am na ñu ne seen ginnaaw te yooyu nag ñii yor wàllu maison de production yi xam nga général xaw ma waa Jamra ñoom ñëpp war na cee taxaw nguur gi war na cee taxaw wàcc général ndax man ku toll Seydina Muhammad ñëpp di kenn teewoo am doom tuddee ko ñu tuddee ko doom ci biir série bi nga di ko contesté bakkaar bu rëy bakkaar bu rëy kon ñi ñuy fawee ci diine bare na ba ci TikTok bi léeg-léeg nga gis am na ñoo xam ni dañuy ñëw sax fooy ay commentaire naan luy leen ci yéen yooyu du fowukaay du fowukaay da ngay fekk vidéo boo xam ay musique la nga ñëw bind ci commentaire sallallahu alayhi wa sallam ay caaxaan na ko ndaw ñi bàyyi ku ko def nit mën doo ko sore ko